fu joker jaar benen du jaar ak joker yay chef Sama papa mbay fay ñew na fi waxtaan na ak man ñaan sinama ne ma nak bu sañoon dafa bëgg seen digënté yeen ñaar ñu dagganal ko ay nak man vraiment content na ci trop mbékté la ci am ba ne ko sax dañu koy def légui dagganal digënté bi légui mu baña déllu buy déllu mu yobale jawar ndax suñu papa bay tir seen lool lañu tamal bi may bëgg adja dañu dem mu ñaan mu ne mom mo wax sé sax suma sañoon ñuway ma légui bi mi maye tamit suñu sœur tamit non la ko defé kuy ñaan si wala muy ñaan day bëgg ñu def ko tout de suite mais nak mom mom na légui nañu ko may ba suba comme ça mu and ak ay mbokam ak préparé wu bu ñëwé suba inshallah ñu tak digënté bi bu ko defé nak nga doon ma dem fay ñu mur la nga la bi sey ndax ñu tamit xam nga suba la ñuy ñibi té inshallah bëgg na bala ñuy ñibi ñu matal ko té tamit bajjen bo sété lool mo daq hãn ay mak ngeen ay kilifa ngeen ah te ay kilifa tamit buñuy dé na len lu neex yalla ray du deug bu boba jokay du am lu mu wax xala sonno ci jokay ma jor tamit lu mu wax kérok xam nga lolou neexul ban neexul tamit mais rafetul n'est-ce pas lay nak bu suba mu inshallah lepp dina yew wala deug la sen deug na li nga wax sa wax rafet na torop boko defone sax te waxomako buma ñewé duma ci tek baat duma ci am dara lu may wax ndax dom nga jox xamné jox nga ma ciir li ngay don goné suñu kilifa nga te jox nga ma ciir fonku nga ma yir nga ma xam nga né mak sa bay ño bokku nday ak bay waye nak ah li ñul ci soom mi déma jaaxal mbay fay amul kër kër jigéenam la dëkk bennum neegum ñax la fa am te mom ko ma doon la ñaan nak bu fekke ne man ngeen ko dama la koy ñaan rek bu ko defé mbay fay ñew fi ci kër gi fekk ma fi ñun ñaar ñepp ñu tok uuf gone yi lool amu problème bayjen lool amu benn problème bu le lool rek vraiment na sa xel dal na sa xol sedd kër gi gis nga ni mu yaato kenn neeku fi jogoy mo fi desone waye mom fimne mom ma nga Dakar ak man du deug yow ya fi dess kon nak bo amé su borom keur ñew jappalé la ci ouf keur gi kay amu benn problème en plus sama neegu papa nga nele yaatuna amna espace fiirna ibékuna du deug man ngeen ko sax utiliser ndax boba day gëna bax rek té man su la nexé té mën na la jappalé ñu réaménager wat ko déforat ko ba mu bax ngeen dëkké ko waye day seen li nga wax lepp deug la waye gay ndig boof ci dig manding mi rek kama ci jaxal sa waji kan jogay ah ya ko ñëmé tuddu jogay rewna jogay ñak na kersa tundu refaan gep jogay yak na fi sama derbe ñi bojji ñi taxani ñi roti buma len rombé ku nekk dima xol ak ñu dima wokante jogay dal tundu refaan gep la taxaw mbi ta foré ma jeurtuma fi dankum bu yaalla len sey bi jek jam way yaalla len jam inshallah yaalla barkel sey bi barkel comme namu barkelé won sey yonenti yeb ma sha Allah ñu juwali la ak sa borom kër a det no sha bajjen nak yow tamit bajjen bu fi joy yow tam li dafa rafet deg digënté bay tir ak mbay fay ku xam dafa rafet kon bu sey amé sa digënté yak mbay fay lool day gën rafetal digënté bi ah PATISEN monon nga ma baña wo ci li jël nga sa décision daf li ngay def jël sama bajjen may ko sama nonu bay koku yeen la concerné
mais man jogoy sen anduma ci tay anduma ci suba te suma sañon mu tass legui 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 chérie ma bébé calme-toi c'est affaire de problème affaire de famille papa say kilifa ngay waxal di non laisse-moi terminer ma problème surtout yow badjan ak lo bëgg jëkkeur mais bay fi mbay fay li célibataire ba dé sax moko gën ginaam nak da ngay sey te bëgg nga ko ah yeen xam fu ngeen neex jëm leen man sama fou fu ngeen dem baxna paré na ci yeen jogoy on en a marre tu en fais trop yama gëna marre xana yow nguru yama gëna marre tok yow rousso ken kan mu tok non non nañ fa pé pas problème mais yow yay kan da ci jogoy sen est ce que mus nga tok sa adina nga dégg né bayti sa néna mbay fay nonam la ah bon ñaar ñuy mbapat ci lamb ji est ce que ay non lañu compétition fecc nga def ko non ah mais yow yay kan yow lox nga soxol gis nga sama badjet demul fenn ci kër gi lay tok mbay fay fi lay ñew ci kër gi ouf ko ouf kër gi ah kër gaangi ni na yambalang ñaata yoon nga ñew dakaru laaj ma xaalisu tol xaalisu jiw xaalisu saret dara nga lek xaaliss bi dem nga bamay laaj sax xaalisu ginar laaj nga boko dara luma jox nga lek ko top to wu kër gi dara mbay fay nak bu ñewé lumay joxé ci fi ci kër gi ci loxom la koy tek d'accord patisen do tous dama bëgg del ci war ci wax nga na mbay fay sama bay lan dinga di bëla wax bu baax la la wax pa mbay fay ci bopam moy ñew ci biir kër gi occuper sama neegu bay baytir sen mi mom ak sama badjen ñoy yor sama neegu bay gis nga suma amul lon lumay set mba ma ragal prison te ma lay ray ak lo don sama mag non laisse tomber non laisse-moi terminer ma problème dama lay xamal ben affaire yow lu tollu sama neegu bay baytir bay fi li muy ndono ñun ay domam ñemo ñoo dugg ci neegam ngay jël sama nono bay may ko sama badjan mu duggal ko ci bir neegu sama bay di reprise sama badjan ma ci tek sama beut mais c'est honteux wayo jogoy wer nga yow nga dof dara japp la mas nga gis serreur bu dof yow lola lay la premier yow yaay dof yow serreur bu dof fa la am ci senegal et puis len na lañ ko xamal valider nga li ngay valider sama badjan nanguna dugg na dem dugg na mbay fay ñew sama bir ci digg lal ba lay teud mbay fay di reprise sama badjan ma kay demi voler jusqu'à la matin yogo yow mi war nga set sa bop de indi jaay nga balma kër gi photocopie nga fi do fi original buma ko waxat luma fi deful ko original la ci kër gi la dekk ci la bok bo amone fu la deug ki do la ram ndax sa catégorie la kon lajol takku dene ta tok jaw lay waxal jogé man duma sa morom xamul luma lay xamal bëss buma andé ak sama njabot tek sama tank ndakaru la la wax ah gestu gisuma la xamal ne paré nga fa nel paré na sa kër yow be yow mi paré na sa kër yow kessé da nga fa am kër ma dem kër yusu ndour soxla kërëm jogé kan mo soxla bir kërëm ah yow sa ken nawlaw la man ma la mëna fat nan non non ki ni yow ki mitor major neeg bi mala ab biñ la joxone fi delo mako dañ ci def ci ay ginar dañ ci élever deng nga dem sa kër yaay fi jarbat kessé nga ci kër gi demul fet voilà mirage dafa jot yow dama lijeen sa bop mo gën xol dernière car nan doy sey ah eh comme mom day sey ke mo ñew sey na ñew ñu mur ko mbay fay mo wara ñew fi ñu mur ko mais ki kene waru ko mor yow ya jëkër da ya tak de boy xol ya tak de dernière car ya tak de ah bay absolument ya tak si ñu baba ñu bari na ñoo bokk do ñu way ah contar na ñu mom tegu mala ko ñoo bokk wala ñu na joxal sa yaay jëlu ci ci sala inshallah kër gën ak mom fa teer la heure bo bëgge ñoo ko inshallah ok Major
comme gawal nga dem ibi ben coquille très rapidement comme ça numéro ñu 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 ko fi hein mais fay na ba séro non da fay dara c'est gratuit do wa wa du non la wa yow itam allez baba à très bientôt inchallah au revoir ni jay contane ñu contane trop jam allez les enfants Joker Jar, benen du jar ak Joker yay chef. Adja remercie ses partenaires Mamidou Kore Couture, Au Fil d'Or Couture, Nene Yaya, Aya Couture, Eva Fashion, Maggi Chanel Couture, Negos d'Or, My Family Shop, DS Couture, Latifa by Eve, NGC, Paco Shop, Oumu Business, Mouslai Couture, Lifa Couture, Oyofal by Ndeya.